salin sayidina wa moolana Muhammadil Amin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaar. bu ngeen gisee suñ jotaay bu tedd bii nag li ko waral tey mooy tey jii di ñaar fukki fan ci weeru tubaab dañuy war a daje fii ci këru famille bi famille ngay gi nga xam ni kër gi nga xam ni Cheikh Saliou Mbacké moo na ko joxoon ñu taxawal ci daara tey jii incha allahu ñu fas yéene teg xeeru jàkka ji kilifa yu bari nag di fi teew mbooloo mi jóge ci gox yu ne di ñëw ñu toog ak nag kenn ci jëwriñ yi koo xam ni xàmmee nañ ko ci xam-xamam ci bëgg alxuraanam ci njàmbaaram ci bëgg diineem ñu ko wax Serigne Ousmane Gaye Nenne almashuru bi Ousmane Nenne Dakar Géejawaay kon sëñ Ousmane xam naa dañu lay laaj li waral bis beeg mbokk yi fi teew noo ko gisee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذ بك وسريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Sëriñ Fallou laaj bi nga laaj am na solo lool ndax mbir moo gis itam day am sabab foo fekk ñaari nit ak ñett ñu taxaw sa xel war naa dem ci ñaari nit ñi ak ñetti nit ñi ñëwuñu rekk daje fi bu yàggee mu yokk ba mu mat fukki nit bu yàggee mu yokk ba mu mat téeméeri nit war ngaa taxaw laaj lu tax li tax nag mooy bis boo xam ne bii dañoo amul benn bis bu ni toll ci noonu li tax amuñu benn bis bu ni toll mooy nit ki daa mënta am lu féete kaw fa ko sunu borom féetale ndax ku ne xam ne askan amul kenn koo xam ne kii da ngaa gane àdduna rek xam ne yaa tànnal sa bopp sa askan ginnaaw dogalo borom bi tabaaraka wa taala moo la tànnal wayjur yu baax yoo xam ni taamu nga sa njaboot bokk foofu loolu nag sunu borom da koo dogal ci sunu famille bii ñuy wax ñu sant Gaye nga xam ne xam nañu leen bu yàgg ci cosaan waaye li ñu leen xamee mooy jëf yu baax ak wax yu baax loolu ci la ñuy sukkandiku ba jàpp ni fu ñu gis ku sant Gaye bu ñu ko nee noo sant mu ni Gaye ñu jàpp ni ku baax la ndax loolu la ñu siiwee donte askan bu ne am na safaan waaye néew na ci kër gi nag Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Touba ci tànnam gu baax ak xam famille bi moom la kilifa yu baax demoon waxtaan ak moom muy Serigne Aliou Gaye Serigne Taaleen ak Serigne Fallou Gaye ñu jox Fallou Astou Fall ak lenn ci mbooloo mi dem gaaral ko loolu ba ñu ko gaaralee ni ko dañoo bëgg am fii kër goo xam ni gii famille bi dañ fiy dajee di sottantey xalaat di ci dundal seenu bokk di ci dundal lislaam mu rafetlu ko lool boole leen ak ay ndaw ñu rëddal lu fii ku ne xam ne kër gi ay pexe mayewu ko ku fi ñëw gis ñi fi dëkke nga xam ni pexe kese mayewu ko kon jagleeg yàlla la gu mu jaar Serigne Saliou Mbacké ñu di koy sant bu baax di ko ñaanal borom bi tabaaraka wa taala fa mu nekk yal na ko sunu borom sëmbërtal suturaam ak yërmandeem ba képp koo xam ni xam nga ko wala nga yaakaar ko yërmande jooju jot si ci yow. ñu ngi nuyu nag Alaaji Mamour Gaye mi nga xam ni mooy kilifa jataay bi di ci teg Serigne Fallou mii nga xam ni mooy kilifa xale yi ak nun ñi ñëpp nga xam ni mooy président bi ak mboolem ñi koy jàppale ci liggéey bi ndax ku ne xam ne liggéey bi itam kenn mënu ko ñaar mënu ko ñett mënu ko mbooloo mu ànd mu déggoo mu yëkkatee ko tëraladoo ñoo ko mën a ànd ñoo ko mën a bokk dara mën a sotti kon Serigne Fallou ñu ngi lay sant ñu ngi sant mboolem ñi nga àndal xeebuñu kenn ndax àndu mbooloo ak àndu bokk itam kenn ku ne la nga man bu ko gogu la koy yéwénal boo xëyee ne ca ndax amul kenn ku yàlla dogal nga mën lépp famille ñii dañuy am kartanuk mën a yëkkat lu diis ñii yàlla jox leen xel boo xam ne mën nañu koo xelle mu jariñ ay nit ñii yàlla jox leen wërsëg boo xam ne mën nañu koo financé mu jariñ famille bi ñii yàlla jox leen xam-xamu boo xam ne bii mën nañu koo joxe mu jariñ famille bi ñi am xam-xamu diine ñu ngi koy joxe
ñaam xam-xamub kartan ñu ngi koy joxe ñaam xam-xamub alal ñu ngi koy joxe ñaam xam-xamub xalaat bu rafet ñu ngi koy joxe kon ku dikk fii xam ni lii mbooloo mu ànd mu déggoo moo xam ne mii sunu borom xiir na leen jëf yu baax ñoo ko fi def kon ñu ngi sant ñëpp sëriñ Fallou waaw ñu barkeelu ci loolu rek jërëjëf. kon xam naa sëñ Ousmane noo gisee famille bi seenu ndoorte ak seenu doxiin ak fi nu egsi fii ak it nii nga xam ni kilifa yi nga xam ni dañoo dëkkee ci dëkk bi yëpp te ñoom it ndey boole leen ci wala yu mel noonu rafetlu geeg niñ ci taxawee yu mel noonu kon gis nga ni daal lii mi ngi yokk jëm ci kanam wala loo ci gisan loo xam ne buñ ko defaraatoon daal dina gën a baax. waaw sëriñ Fallou ànd mbooloo nit moo baaxuwul mat complète lay am ay mat ab ay manki waaye boo seetee mbooloo mat yëpp manki ya xamal ni mbooloo ma ngay jëm kanam ndax ku fi dikkan ba ñuy soog a tàmbali dikk fi léegi di nga xam ne am na avancement bu am solo ñi nga xam ni ci yàlla dogaloon na ñu teel a xam li xew jàpp ci sunu borom defal na leen ndam ñi nga xam ne réere woon nañu ko itam ñu ngi daw di dikk ndax xam ne dañu ko réere woon bañu ko ndax ku lu baax koo xam da nga ko bëgg kon mi ngi amuk yokkute ci mag ñi ak rek surtout gone yi li ci des mooy noo dénk njaboot gi ndax bi may ñëw laa koy wax xale xamul dara dañu koy xamal dama leen nit ki fu ñaari dërëm di dem ñetti dërëmam di fa dem boo ëllëgee dina laaj ba xam sama ñaari dërëm yi sama ñetti dërëm yi fii muy dem fan la benn ñu ni ko kii kat mooy askan wi nga xam ni ci la yàlla boole wala ñaareel ba ñu ni ko lii kat mooy askan wi nga xam ni sa way jur wu jigéen ci la ko yàlla boole wala ñu ne lii kat mooy askan wi nga xam ni say maam ci la ñu bokk loolu yëpp nag am ay ndam la loolu nag bu la ci yàlla boolee mooy la nga ci man da nga koy def te yàlla tax maanaam dara jeet nga teg ko fële yamale nekk ca kanam ak nekk ca ginnaaw li ginnaaw bis boo xëyee rek la ko yéwénal nga nekk ca loolu bu pas-pas boobu daal jàpp naa ni Serigne Fallou bu ko kenn ku ne amee yaakaar naa yëf yi moom kanam rek la jëm te jëm na kanam sax xanaa jëmaat ca kanam loolu la ñuy wax jërëjëf. jërëjëf kon Serigne Ousmane Gueye la ñu toogaloon moom it muy kenn ci jawriñ yi nga xam ni moo féete woon Ndakaaru def fa liggéey bu am solo boo xam ne moom it alxuraan rek a ko ñor ak Serigne Touba ak def lu baax ci mbokk yi wax dëgg yàlla ban fa demee fekk ko taxaw na taxawaay bu rafet boo xam ni loolu moo di taxawaay moom lañ seqaleen kàddu mun doon dalalal mbooloo mi di leen soññiwaat ci liggéey bi comme dégg ngeen ni mu ko waxee rek li yàlla diggee ci ak mbokk ni su ko war a jàppee ni su ko war a jokkee lépp ñëw nañ ci xam naa tuuti ci kanam bu ñu demee ci baas bi dina am thème buñ ko ci jox boo xam ne war na koo traité moom it ci mbokk geek nu ni di defe ci mbokkam ak lu ci yàlla digleeg nu su koy sàmmeeg yu meloon incha allah dinañ duggal foofu xam naa kon daal Ndiéné TV kon kàddu yooyu lañ noonu nañ ko indi ñu baaxee ko incha allah ba kenn ñuy soxlawaat wasalaamaaleykum wa rahmatullah. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ñu ngi baamtuwaat di yeesal suñu nuyoo ci askanu ngay yëpp ñi nga xam ne si ñoom ñoo seq Mousse ak Mamour bis bi nga xam ne si tey waa ngay dañ koy def di ko def at bu nekk ren yaakaar naa ni moo nekk xawma nangami édition te chaque année famille ñi sant Gaye ñëpp di daje di waxtaan di gën a feddali mbokk gi di gën a dëgëral mbokk gi tey bu ñu ko jëlee tey tuddee ma ko loolu dañ si am déjà mbégte mais dafay nekk aussi fierté si ñun ñu bokk ci famille bu mag muy famille ngay waaye ñu jël bis bi encore ni tuddee nañu ma ko loolu yaakaar naa ab cër mënu koo gën a rëy ci askan woo bokk donc ñu di leen ci sant bu baax a baax di leen xamal ni ëpp ñu fi xam-xam maguñu fi ëpp ñu fi diine ëpp ñu fi alal ëpp ñu fi ndomba tànk donc buñ ñu ko tuddee tey dañuy jàpp rek ni am na fu ñu teg ba tax ñu tuddee ñu ko soññ nañ ñu tamit pour ñu gën a góorgóorlu ci mbokk gi soññ nañ ñu tamit pour ñu gën a taxawu mbokk gi soññ nañ ñu tamit pour ñu gën a yaatal mbokk gi donc loolu man jàppe naa ko déjà ab soññi ab cër la waaye ab soññeel la tamit donc ñu conscience yi bu baax a baax nag xam li tax tey ñu bokk ci ngay
xam li nga xamante ni moo ñu war en tant que ku bokk ci famille Ngaye Ngaye xam li nga xamante ni tamit war nañ ko jombale suñu bopp en tant que ku sant Gaye bokk ci famille Ngaye Ngaye donc loolu yaakaar naa ni mooy jàngat bi ñu ci njëkk a def. message ma leen di lancé déjà mooy ñu xool ci suñu papa yi suñu mag yi ak suñu yaay yi nga xamante ni tey ñoom ñoo téye famille Ngaye Ngaye fexe ba famille bi di dajaloo di waxtaan di sumbandoo di dóorandoo donc ñu xool déjà si ñoom mais beneen bi mooy tamit ñu fexe ba tegu ci yoon bi nga xamante ni mooy yoonu baax yoonu njub nga xam ne tey bu ñu fekkee tey suñu papa yi suñu mag yi ak suñu ndijaay yi ak suñu yaay yi ñu ànd te kenn mësu leen dégg si lu ñaaw kenn mësu leen dégg si lu bon kenn mësu leen dégg si naka sulul noonu ñu war a xool ci ñooñu bu baax a baax te ñuy fexe di teew ci ndaje yu mel nii parce que ndaje yu mel nii li tax mu baax mooy non seulement dina tax nga xam say mbokk mais dina tax nga xam sa bopp ba yow di nga xam fooy teg sa tànk ba am loo nga xamante ni di nga ko jombale sa bopp am loo nga xamante ni di nga ca jaar parce que da ngay xam ni man famille bii ma bokk kat famille bu baax la famille nit ñu baax la famille askan bu baax la di nga ci ànd ak di nga ci jaar mën cee topp ba tey ñi fi nekk tey bu ñu fi yàlla defee tey mënatuñu wala ñuy jóge fi ñu mën a continuer li nga xamante ni ñoom moom lañ commencé woon di ko dox ba famille bi gën a suude gën a ànd bañ a tas. mbégte la ñu ciy yëg déjà waaye ab soññee lañ ciy yëg parce que jàpp naa ne bu ñu jëlee ñëpp ne bés bi tey yow Gora Gaye yow lañ ko tuddee en tant que maire Diokoul non seulement soññi la ci man mais daf lay ñuy jox beneen niveau par rapport ak fi ñu nekkoon maanaam mooy askan wi yëpp kat ànd nañ ne yow mii kat am na am cër bu la yàlla jox ci askan wi am na ab cër bu la yàlla jox Sénégal ni ñu fexe ba cër boobu ñu fexe à travers suñu famille d'abord ñu jëmmal ko maanaam dañu ne bu ñu nee diwoo baax dañ ne ndax mbokk yaa ko wax ndax tey lii day fan ne tey man samay mbokk jàpp nañ ni man kat fi ma teg sama tànk xëy na foofu la moo tax ñu jël cër bi teg ma ko bu fekkente ni même bu fekkente ni du foofu sax dina nekk ab soññee ci man dina nekk am ñaax ci man pour ma mën a tegu ci yoon bu baax mën a tegu ci yoonu jub donc loolu tey mbégte la kontaante la mais ab soññee la ci. waaw délégation bu ñu àndal ma profité ci di leen sant bu baax a baax ndax tey ñi ma àndal ñii askanu Ngayeen la sama papa ngi ci sama bàjjan mu ngi ci samay rakk ñu ngi ci ak samay mag ma ànd tamit tey ak ñi nga xam ne ñoom laa bokkal ndey ndax samay doomu ndey ñu ngi ànd ci délégation bi ànd ak man ànd ci tamit ak ñi nga xam ne tey ñoom laa bokkal liggéey au niveau de la mairie kii ñu àndaloon kenn ki mooy adjoint maire keneen ki conseil municipal la di chef de village yu dëkk bu ñuy wax Lompul ñeneen ñi équipe municipale bi la nga xam ne ñoom ñooy liggéey ak man ci biir commune ba donc loolu day wane ni tey bi ñu ma ko tuddee ma bokk ci famille bi may jóg tamit samay mbokk seetaanuñu ma samay mbokk ànd nañoo ak man mobilisé nañ ànd ak man ba tey mën a jëmmal bis bi mën a taxaw ak moom ak mën a fi taxawaay bu tax mu ñëpp jox ñu cër ñëpp xam ni famille Ngaye Ngaye du famille bu ndaw famille bu yaatu la. kaddu sant la rek sant wax dëgg yàlla ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite daayira bi ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite famille bi ñi nga xam ne ñoom ñooy doxal ndax sonn nañ lool def nañ dëkkoo dëkk nit fu nekk dem nañ fa rien que pour bëgg rek famille bi àndandoo famille bi dajeeloo famille bi fasante kóllëre famille bi jàppante ba tey ku nekk mën a dimbali sa morom ci li nga ko tane donc ñooñu sant rek lañ leen mën a def di soññi xale yi pour ñuy ñëw di fekke jataay yu mel nii parce que lu am solo la mbokk gi lu am solo la nañ ko fonk nañ ko jàpp nañ ko dëgëral nañ ko dox loolu rek laay tëjee. ba tey ñi ngi taxaw ak kenn ki nga xamante ne moom ci sëti Ngaye Ngaye yi la bokk mu di Serigne Souhaïbou Gaye kenn di ko présenté ci famille bi Serigne Souhaïbou Gaye ginnaaw bi ñu la nuyu ziar la waaye nag mu bokk ci li nga xam ni ñoom ñoo yore organisation waa organisation teew fi depuis démb wala barki démb ba léegi ren di 4e édition Serigne Souhaïbou Gaye naka nga gisee bés bi ak organisation taxawaay organisation bu am solo bi ngeen ci def. auzu billahi min seytaan rajim asalaamaaleykum wa rahmatullah Souhaïbou Gaye donc moo leen nuyu leen ziar leen ñaanal jàmm ci turu bureau organisation bi njiit li di Gora Gaye ak Baba Gaye ak Bada Gaye ñu ànd ak ñoom liggéey bi ak mag ñi ci àndal mag ñi nag bàyyi gone yi programme bi
yàlla dogal na kër sodi ba léegi ñu ngi fi lañ xëyoon wàllu bâche bi ngeen génne ñooma wàllu indi bagage yi yëpp ba mu daj ñooma ba ci togg yéeg yëpp ñooma mooy gone yi nga xam ne man mi sax si gone yi laa bokk waaye lu ma yëkkati dañ naa ma tegal bàyyi soo ñun ñu jël ko kon seen sawarte ak seen pësteef moom la léegi nag li ñuy sant rek di leen sant lépp rek di wax ne képp koo xam si ci ndaw yi nga ci bokk ko ci woon ñu ngi lay woo nga ñëw ndax famille bi lii rek la ak mbokk dañuy ànd comme ni ko mag ñi di waxee ba ci démb ki nga xam si mooy Cheikh Mbacke Ndiaye bokk ci ndaw ñi leeral na ko nee na lu dagg lu ne ay morom lay wuti ndax mag ñi dañ daa wax naan bu ñu àndee ay béy bu ñu àndee wa beddi ko rek la tilli kiy jàpp waaye wa nekk ci biir moom genn tilli du ko jàpp ab xaj du ko jàpp kon boog ak mbokk loolu rek lay jariñ mag ñi dañoo wax ne maanaam dafa am ko xëy da doon dem mu agsi ci ndox mu yaatu ñu ne ko xuus am lu ñu ko xuusal jàll mu xuus jàll mu dem ba ci taataa bu ndaw mu ne ko bul jàll mu daal taxaw mu ne ko ba mu génn ba mu jàllee ca ba mu teggee ndox moom ba génn mu ne ko danga maa wan lu ma jaaxal ndax damaa dem ci déeg bu yaatu ngeen ma xuus si jàll ma dem ci déeg bu ndaw nga ne ma bul jàll ma taxaw loolu lu ko waral mu ne ko mbokk gu ànd mooy déeg bu ndaw bi fa nga xay si nag day taataa bu yaatu nga xuus si jàll mooy mbokk gu àndul kenn du la kii sama baay nag man mii da daan wax naan boo demee ci biiru mbokk boo demee ci sa biiri mbokk koo seen sax nga xam seen naa sëñ kii Cheikh Mbacke mi ma woo ko ni ko kaay ñu taxaw fee bu ñu waxul dara kenn du ñu ñemee jëw ndax danaa ñëwee mbokk bu ànd la kon mbokk loolu lay jëriñ wasalaamaaleykum wa rahmatulah. sant nañ ko ne gërëm nañu baax daal seen taxawaay rafet na. ngeen def loo nga xamante lu rëy la muy moom maanaam tegu xeet bi ngeen boole ko ci biir lan moo waral loolu noonu. waaw dañoo wax ni Ngayeen dañ leen a xamale alxuraan akum jàng kon daara ji sax lañ njëkk a ubbi doo ko tax xeer wi kon daara mooy jiitu ndax da ngay jàng pare doo ko mën a nekk ci jàkka kon looloo waral ñu ubbi daara ji te xeeru jàkka yi kon loolu lañ xamee Ngayeen moom lañ def di sant sëñ Moustapha mi nga xay ni bi ñuy tàmbali kër gi dara nekku fu moo teg xeer wi te yàlla dogal mu teg si gi kon mooy lii am na tànki kanam ca tànki kanam it li lay waral ne am na ko mooy ndaw ñi ndax boo gisee magu gis rek gisooy ndaw da ngay xam ne ñii seen wàll ngi jeex waaye ndagam da ngay gis mag ñi di gis ndaw ñi seen biir ñu leen di jàngal day dolli ko yaakaar. waaw mel ne tamit famille Ngayeen famille bu yaatu la. waaw waaye comme bés bii nii naka ngeen di def ba taxawal ko maanaam lu ngeen di bàyyi la ba bis bi ñëw ngeen doog ko programme wala maanaam dafa am ay tour yu ngeen di dajeeg yooyu noonu. waaw ak it gone yi nga xamante ne bëgg nañoo tàbbi ci liggéey bi naka ngeen dañuy def ba tàbbi ci biir liggéey bi. waaw gone yi nga xam si bëgg nañoo tàbbi ci liggéey bi comme na ma la ko waxee ci première bi boo gisee Cheikh Mbaye wala Gora Gaye wala Baba Gaye wala Dawda wala Fañ Fallou ak Kaana Xan koo ci gis rek boo nee ko dama bëgg bokk ci famille bi mi ngi ci ba ci man mii sax soo ma nee groupe bi laa bëgg a dugg dinaa la boole ñoom ñu dugal la ci man damaa dugal la ci groupe itam li nga xay si moom lañ ni ñu koy dajee itam lii dañuy def weer wu ne le 24 bu ne ñu daje dañ ko def ay saison am na saison bu nekk Njaaréem am na saison bu nekk Dakar am na yeneen saison yu nekk faneen ak faneen ba ci Kàbb Gay Caxaw Mbeteet fépp ba ca Taalin Gay fépp nekk ay saison fa bu dee Touba gi am na saison Daaru Manaan Daaru Xudóos Daaru Minnam fenn fu ci nekk secteur fenn fu nekk ab secteur fa moo xay si dañuy daje le 24 bu ne nag ñu bool leen ñu nekk biir Touba ñëpp daje fenn waaye am na ci ñoo xay si dañuy jàpp ay bis ku mel Daaru Manaan bu dul 24 be dañuy daje fenn di fa tegal pour seen bu bis ba seen teg bi nag dañ koo oyofal ndax góor gu ne 10 000 la sa carte membre ci la bokk jigéen gu ne tim 5 000 la sa carte membre ci la bokk noonu lañ ko dajee bu ko defee buñ ko demee ba jàpp bis rek ñu daje ñun ñëpp ci génn kër gi nga xam ni Cheikh Saliou Mbacke yàlla na ko yàlla doon ay leer moo ñu ko daggaloon muy ñeenti pàkk yu ñu dagg fa leen ubbi daara alxuraan fa leen def jàkka ji loolu mooy taxawaay bi nga xam si daal taxaw nañ ko amul nag man daa doog ñu bokkuma ci yooyu noo bokkee ci Ngayeen yow mi nga xam ne sa baay soxna Fatou Gaye gudul ci nga bokk ndax sa baay ci la bokk kon yow mii ci nga bokk ñu ngi la ci tàllal loxo itam nga ñëw incha allah sa baay sama doomu bàjjen la sama maam la waaw. ñu taxaw ak ki nga xam ne moo di Almaahi bokk ci li nga xam ne moom moo di daayira bi nga xam ne moo di Mousso ak Mamour di famille Ngayeen ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay yaay ñi ngi taxaw ak ki nga xam ne moom moo nekk vice président Serigne bin Khadim ñi ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay. waaw Cheikh bi ñu ngi lay delloo ziar bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di rafetlu bu baax a baax seen teewaay fii ci bés bu mag bi ñuy amal te di ko amal at mu ne famille Mousso ak Mamour yi fi daje di ci def seen ndaje famille di ci woo askanu Ngayeen yëpp nag ñëpp di fi teew di bàyyi ko ci gox yëpp
kon nag ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax ci teew bi ngeen fi teew. sëñ Khadim lan moo waral maanaam famille bi di daje chaque année maanaam loolu daayira la wala famille bi ñoom ñoo dajaloo ci biir ni war nañoo am benn bés bu ñuy dundale seen maam wala lan moo waral bésu tey bii nii. waaw Cheikh bi ñu ngi kontaan bu baax ci laaj bi bis bi nag dañ koy amal chaque année bii nag mooy 4e édition ñu dafa amal année bu ne dañuy dajee fii ci kër gi nga xam ne këru Ngayeen la kër gi kenn moomu ko askanu Ngayeen ñoo ko moom ñëpp dañ fi dañee année bu nekk dañ fi dañee année bu nekk di fi dajee di nemmiku ñi na mante woon dajee dundal mbokk gi ñu sori ñu ñëw ñu jege ñëw ñëpp teew ñu waxtaan kafre ñu nekk fi daal di ko dundal bi si ba ngoon jot jàng kaamil yu bëree bëri ñaanal ci suuf sëriñ su baax sëpp ñaanal ci suñu mbokk yu jiitu tamit loolu daal bokk na ci li ma ci xam nga xam ne chaque année bu mu dajee dana ko def nemmi konte bi faa yu jógee fi Sénégal fu nekk lu jógee fi Sénégal daal fi ñëw dajee ci bis bi bu ndikkee nag ñu fas yéene fee yandu dundal bis bi ba ngoon mu doon bis bu neex boo xamante ne nii sax daanaka da nga koy yàkkamti chaque année da nga yàkkamti bis bi ñëw doo yàkkamti mu jeex bu dikkee daanaka bu mu defee ñetti fan la ñu bëri ñëwoon di jëli bagage fa na jëlee nañ ko fi indi moo tax boobu ba léegi ñu ngi fi ba tey jii ci bis bi ñu ngi nii macha allah nit ñi ñëw nañ ñëpp ñëw nañ kër gi fees na dell waxtaane ña nga fa ku nekk rek fan la féetale yaa nga fa di ca liggéey di ca bay sa waar comme ni ko ñëpp nit ñi bëggee. mu mel ni tamit maanaam dama dégg sa biir wax nga ne ren mooy 4e édition bi day fii ngeen koy defee chaque année wala da ngeen koy wër ci famille bi di ko defee. waaw ba mu dalee am nag ba léegi fii lañ koy defee ba mu dalee am ba léegi moom fii lañ koy defee mooy kër gi nga xamante ni këru Ngayeen la Sëñ Saaliw mooy ko joxoon ñun askanu Ngayeen ñu nekk fi moo tax buñ ko fi defee day firndeel ni daal kër gi këru Ngayeen la moom Masamba moomu ko Mademba moomu ko Ngayeen yi ñoo ko moom képp ku sant Gaye rek bokk ci askanu Musi ak Mamour ci nga bokk kon nag ban ka dalee amal ba léegi ren bii de 4e édition fii lañ koy defee. ren di 4e édition bi ngeen boole ci li nga xam ne moom moo di tegu xeer jàkka ji nga xam ne moom ngeen bëgg a def fii lan moo war a sabab bi maanaam. waaw xam nga nag yoonu murid moom ni muy doxee te ñun ay murid lan yoonu murid day doxee noo xam ni chaque année da ngay ñaan yàlla yokkute ndax buñ amoon dañuy dem ba tabax faneen ay jumaa tabax faneen ak faneen kon nag jàkka moom jàpp naa bu ñu ko defee tàmbali maalo rek waaye suñu mébét wees na jàkka. mu mel ni dañoo gis jeunesse bi bëri fi lool maanaam lan moo waral ci jeunesse bi ni ñu taxawoo ci bis bi maanaam bàyyiwuñ ko ak mag ñi. waaw xam na nag moom mbir suñu bëggee mu dox faaw ñu kii ci gone yi mbir mu mën a doon soo bëggee ëllëg amu mujj mag ñi dinañ jiitu gone yi topp ci te fii gis nañ ni gone yi ñëw nañ bu baax a baax jàpp ci bu wér te loolu nag dañ koy santee suñu mag ñi ndax wóolu nañ ñu doyloon nañ ñu te lépp luñ leen laaj soo ba ngoon ñu jox ñu ko waaw loolu nag moom xam nga bu amee dañ koy santee suñu mag ñi te gone yi tamit gone yu bëgg ak mbokk di ko yaatal di ci dox di ci def lépp lu ci war. lan ngay message ban ngay lancé ñi nga xamante ne si ni ñu ngi ci famille bi te maanaam seen taxawaay dëgg ci liggéey bi mu des. waaw li ma mën di wax moom mooy mbir mi Masamba moomu ko Mademba moomu ko askanu Ngayeen ñoo ko moom fu waay man di nekk te bokk ci askanu Ngayeen dikkal nga bay sa waar xam ne boo bayee da ngaa war a bay soo bayu da ngaa war a bay am na loo xam ne nag bëri ko ci mbartal la buux mu dem buuxul mu dem kon nag teg ci sa loxo rek mu dem waaw loolu daal li may soññi sama bopp man nag sama bopp laa ko jiital man jàpp naa ne ñi gën a xeebu ci mbir mi gën cee dellu ginnaaw gën cee dellu ginnaaw ci la bokk kon nag ñi ngay bàyyi loo xel képp koo xamante ne rek askanu Ngayeen nga nekk ak noo ci man ngi bokkee nag ndax askan dafa yaatu askanu Ngayeen dafa yaatu lool santoo mën a sant rek sant wi discussion bi moo la boole ci famille bi mais ay maam say maam yi maam bokk nañ ci famille bi moo tax sant Mbàkke ak Jóob ak Faal ak Kan ak ñoo mën a sant rek te bokk ci famille bi rek jàppal ne am nga ci waar woo xam ne war nga koo bay te mi ngi fi te ilaa yow mi diin yàlla fi nekkal soo ko bayee nag mu doon loo xam te ni def nga li la war soo ko bayu nag bàyyi li la war. Serigne Khadim lañ taxaw loon ñu nekk fii nga xam ne moom moo di ci famille tour de famille ngay bi nga xamante moom la ñuy def fii nga xam ni nee nañ kër gi nga xam ci lañ koy defee Serigne Saliou Mbacké moom moo leen ko jox kon yaakaar naa ne ndigal la ñu ci am kon nag ñu daal di dem ba si kanam jilaat yeneen yi nga xam ñoom ñoo nekk ci biir jërëjëf Serigne Khadim bu mag bi di Ndiéné Média TV ñi ngi fi nga xam ne moom moo tour de famille bi nga xam ne moom moo nekk ngay waa famille Ngayeen di ko organiser chaque année ren di 4e édition bi ñu taxaw ak ki nga xam ne moom moo di Sella Mbeng Sella ginnaaw buñ la nuyoo ziar la. bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. ñun ñu ngi sant yàlla daal di jublu ci yonent mu tedd bi di ñaanal suñu Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér ñun nag dañ di ay gone rek yàlla dogal ñu ne ci biir mag ñi léegi nag ñuy suñu kilifa di suñuy njiit teg ñu fi dan naan ñu def leen ñuy def ñu naan bàyyi leen ñuy bàyyi léegi daal ci ànd xam rek teg ñu fii ci café gi ñu féetewoo wàllu café gi ci lañ ne incha allah. mu mel ni nga bokk ci ñi nga xam ñoom ñooy sëti Ngayeen yi maanaam ren ñu bokk ci li nga xam moom mooy 4e édition bi
nga yàgg koo teewee maanaam naka nga gisee maanaam yi daan am ak bu tay bii nii naka nga ko gisee ak café gi nga xam ne yow yaa ngi ci biir te fépp foo nga xam dem nañ fa ci biir bâche dañ fa fekk nga xam moom moo di café naka nga gisee yokkute bi. sant yàlla rek ndax lépp lu waay di nekk da nga cay ñaan yàlla yokkute moo tax ñu war a gën a mën a sant yàlla te xam ne boo xoolee daaw nekkoon nañ fi daaw jëg nekkoon nañ fi am na ñoo xam ne nekkoon nañ fi ak ñoom te nu wute kon bu ñu fi yàlla bàyyee ñu nekkaat fi bare ñu àndaat ko di ko liggéey dañoo war a gën a mën a sant yàlla rek te xam ne lépp dogali suñu borom la lépp taw feexi suñu borom la xañ na ña dem ñàkk Pastef yóbbuwu leen ñun ñu fi di set Pastef bàyyiwuñu fi yàllaa ñu fi bàyyeegum rek suñu liggéey des ñu di ko àggale. ban message ngay laaj say xale yi nga xamante ne ñoo ngi ci biir famille bi te maanaam seen Pastef maanaam jàpp ci biir liggéey bi nga xam moom moo di tour de famille des na ban message nga leen di lancé. waaw xale yi moom dañoo war a doolee góorgóorlu ndax boo xale boo fi gis tey mooy doon magum ëllëg bu doonee xale yu am jom na xale yoo xam ne dañuy góorgóorlu bu ëllëgee ñooy doon mag ñi nga xam ne dañoo am jom tey góorgóorlu kon xale yi dañoo war a doolee góorgóorlu te xam ne mag ñi seen wàllu wéy na ba pare te bu ëllëgee ñun xale yi ñoo fi des dooni mag suñuy gone nekk fi dooni xale kon ñun ñoo war a wane yoon wi jaar ci lu baax nekk ci yoon bu baax bu ko defee suñuy doom ak suñuy sët topp ci ñun comme niñ ko jaar toppee ci suñuy maam ndax lii suñuy maam a ko jiite woon dem ba suñuy yaay ak suñuy baay ne fi ñoo ne buñ fi jógee tey ñun xale yi ñu ne fi nan fi nekkal lu rafet pour suñuy doom ëllëg ak suñuy sët. macha allah mu mel ne ñi taxawoon ak ki nga xam moom moo di Serigne Sélé Mbengue macha allah kàddu yi am na solo kon ñu déggandoo ko noonu rek ñu daal di dem ba si kanam incha allah jërëjëf Serigne Sélé.